yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. maxa balaa'i wa maxa amraadi biir daatan xaddali axraadi barke borom Tuubaa barke Cheikhuna Saalih. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu leen nuyoo jaar leen jox leen seen wàccuwaay bu baax, ñoo ngi fii ci kër Cheikh Khadim Fall di kenn ci waxtaankatu maam Sidi Ibrahima Fall Lamp. waaye ginnaaw boobee ñu ngi nuyu kulluhum ñuy seetaan seen site bi nga xamante ni moo di VDS di taxaw mboolem liggéey borom Tuubaa bi yëpp. ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. waaye bu ne Cheikh Khadim Fall xel yëpp day dem ci Sidi Ibrahima Fall Lamp. noonu dañuy ñaanalee xalifaam muy sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. kon sëñ Cheikh Khadim Fall ñu ngi lay nuyu di la jaar di la jox sa wàccuwaay bu baax. xam naa fi ni njëkk a dugge rek mooy ay laaj la yu jëm ci jàmbaar di Sidi Ibrahima Fall Lamp. xam naa ni laaj bu njëkk bi daal mooy lan mooy baatu baabul muridina, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg te xam naa ni am na sakku nañ ci ay leeral lan moo sabab Sidi Ibrahima Fall baabul muridina. auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. waman biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru maxawta aybi innaka albasiru summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa muxtasimi lil mustafa kulliyati kulla sana matxan salaatan wa xabaabil xasana yaa rabbana xabli bi xaqil kawsari yumnal xayaati ujuri kasiri barki maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe seenum ndongo Cheikh Fall Khadim moo leen di nuyu si nuyu bu matale boobee nga xamante ni daa ëmb lépp ci àddina mu di jàmm. moo tax lislaam ni dee leen ko nuyoo, ndax sëñ Abdul Ahad Mbàkke nafaana Allaahu barakaat yi da daan wax ni su ngeen xëyee di leen ñaan jàmm, ndax nit ki lépp lu muy def taamul jàmm dana ko bàyyi ba am jàmm soogee def loole muy def. kon jàmm si la lépp xaj. jàmm jooju may ñu sunu borom may ñu bañ teewaat liggéey bi yàlla na ko saa borom saxal ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Basir saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. ban naa lim naal ngir liggéeyal ko maam ji tedd joojee Cheikhul Khadim mu am ci lu kawe njort, ndax ku mat a ñaanal la. ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha faaw ma taxaw ci moom am lu ma ci leeral, ndax ku mel ni moom mosu fee am. ndax dégg naa ci Serigne Joga Diop Baye Fall mu ni 1971 Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëwoon na Sam Fall, ñëwoon ci Serigne Cheikh Fall Baye góor. nee na bu mu fa ñëwee Serigne Cheikh Fall Baye góor da ko reyal gàtt feesal ko boppam. lépp lu mat a def ci ngan la sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ko defal boppam. nee na am ki kenn ci bëkk néegi ku sant mbaay daane ko Gaynde Fatma mi nga yaakaar sax ñëw na fi defaloo ko lu mel nii. mun ko bis bu ngeen ko fekkee di ngeen xam ne ku mel ni moom mosu fee am. kon ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mosu fee am. kon nag nañ ko fonk te ñaanal ko bu baax mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ndax dundam am na njariñ. noonee lañ koy ñaanalee taalibeem bu mag ba sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. di ñaan saa borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér ba naalim naal ngir liggéeyal ko maam jiite di joojee maam Cheikh Ibrahima Fall mu am ci lu kawe njort. ndax liggéeyam bu rëy bii ku nekk war na koo bàyyi xel, ndax li nga wax rek ni baabul muridina lenn rek firneel na ko. yoonu murid lu muy rëy rëy duñ tuddee xalifab Sëriñ Tuubaa teg ci xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall. ndax dégg naa ci waxtaanu murid saadix Cheikh Mouhamadou Dieng xombal nee na dégg na ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu ni Mor Dieng mu ni ko Fall mu ni ko loo defee ba bañee lem dënd ma
fu sëriñ Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga nga xamante ni loolu waxi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Baabul Muridiina dey mooy buntu ñi nga xamante ni dañoo nam ma jëm ci yàlla kon yoonu murit bu nekkee maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Baabul Muridiina Baabul Muridiina boobu nag doonul lu maam Cheikh imposé doonul lu ñu réunion ba nome ko waaye dafa doon loo xamante ni liggéeyam bu rafet ci biir kër sëñ Touba ba tax boo ñëpp naan ko Baabul Muridiina loolu moo ko sabab waaye doonul bunt boo xamante ni daf cee taxaw rek kum neex nga dugg kum neex nga génn Baabul Muridiina boobu mooy balaa kenn am ci sëñ Touba dara faaw nga yor melow Cheikh Ibrahima Fall waaw ci tënk faaw nga yor melow maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dégg naa ci Baye Moustapha Seck mu ni sëñ Abdou Gueye Murid Saadi wax na ko ni sëñ Alsey Ndiaye moo ne ko mus naa toog ak maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko bi sëñ Bamba di bëgg a ñëw dafa fekk mbindeef yëpp mar ci yàlla amuñu fenn fu ñu naane amuñu ko nee na ma gis sëñ Bamba mu di ndox xelewlu sedd guy neex a naan te du jeex nee na ab janj dëpp ca ndox ma nee na ma ni mbindeef yi ñëw leen dem dippat ñi janj ma jëfandikoo ndox mi ndax ndox wa sa nekk kat neex naa naan bëri na lool te du jeex mu ne ko Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbindeefi gàntu mu ne man Ibra Fall ma wut samay jumtuwaay dem ci janj ba maag janj ba ba ne ko duppet ndox mi tëpp ma teg ci sama tànk nee na ndox bi di jaar sama suufu tànk yi di buuj mu ne ko Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko lay buujee sama suufu tànk yi de képp ku jariñu ci Serigne Touba su loolee nga jariñu waaye bunt bi man Ibra Fall maa si teg sa tànk nga xam ne loolu moo sabab muy Baabul Muridiina kon nag Baabul Muridiina bi loolu moo ko sabab kon nag alxuraan dani sax wabtul buyuuta min abwaabihaa booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt bi waaw kon balaa ngaa yegg sëriñ bi faaw nga jaar Cheikh Ibra Fall yor meloom jaar gi nag mooy waaw képp kuy murit da ngaa war a roy Cheikh Ibra Fall na sëñ Abdou Karim firneel na ko nee na képp ku ñu murit saadix la nga fekk ko këram fekkoo ko muy dox doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall xamal ne doonu ko dañ ko koo jiiñ kon képp ku ñu la murit la fekkoo ko muy dox doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall doonu ko dañ ko koo jiiñ ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yoon wi ndax daana wax yoonu sëñ Bamba wi maay royukaay wi ku ma jéggi weesu digg bi ku yegg siwul maa ngi fi ku bëgg ci li sëriñ Bamba man Ibra Fall nii ma def ngay def kon nag loolu te waral Baabul Muridiina bi kon dañuy wàcce foofu kàddu yi ba lii de xam naa ni mbooleem kullu Baay Fall koy seetaan di bëggee Sidi Biram rek da nga ci bég goo xamante ni moom kéemaan la ndax ñu bari dañu doon dégg Baabul Muridiina waaye xamuñu la sabab Baabul Muridiina yaakaar naa ne kon tey loolu leer na ci ñi koy teewlu nii rek lañ koy daal di ànde ak moom amaan na ci benn laaj boo xamante ni xëy na gis nañ ko mu bari loolu yaatu lool ci yoon wi mooy ñaari ku jug rek daan ni ab Baay Fall la maa ngi jëfe ndigal maa ngi bàyyi tere ñu gis ni am nañu gis ñoo xamante ni nin daan gise ni Sidi Ibrahima Fall noonu la daan doxee ak ndigal ci diggam ak ku tedd gi si Serigne Touba Xaadimu Xaadim ndax jamono bi ñii nga gis nit ñi tuddoo ak Baye Fall wala ñu sax ak Baye Fall lan waaye ndax doxin woowu Sidi Ibrahima Fall noonu la daan doxee ci li nga xamante daanaka nekkoon na ko ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Xaadim. Serigne Saliou da ngaa laaj lu mat a laaj ndax jamono ji dafa yàqu ba nga xamante ni li nduru dara te du dara ak li nduruwul dara tey dara ràññale ko dafa jafe ndax kuréere mbir day laaj ka xam lu mu xamut waaw fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun la alxuraan wax nee na ñi xamul nañ laaj ñi xam ñu xamal leen te bari na ñoo xamante ni maanaam dañuy engagé di dund maam Cheikh Ibrahima Fall ne ay Baye Fall lan te xamuñu la maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon ku xamul laajul ka xam nag kooku man xaw ma la yem loolu sëñ Moussa Ka wax waaye daal maa ngi xamle ni képp kuy dund sëriñ bi na nga xamante ni sëriñ Touba Xaadim Rasuul maam Cheikh Ibrahima Fall la dénk yoon wi la tax mu dénk yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall mooy doxinam ku rafet te xam ni lépp yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall la ndax Baye Moussa Diouf wax na Baye Moustapha Seck ca Bambey 1981 daan ni ko bi nga xamante ni borom Touba Xaadim Rasuul wàcc na liggéey nee na damaa defarlu samay dàll marakiis nee na dem siyaare ji maam Cheikh Ibrahima Fall fa njaareem
ba ma ko fa fekkee maa ngi ko fekk mu toog sa jàkka joojee ci sa kër seex ba ma ko fekkee sa jàkka ja nee na nuyonteeg moom mu ne ma Moussa Diouf ma ne ko Fall mu ne ma lu doonoon say tànk ma ne ko Fall de damaa dégg ku baax ki bawoo na fi ma dikk di la ko siyaar mu ne ko Moussa Diouf mat na ko doom Moussa Diouf mat na ko doom daan ni bàyyi Moussa Diouf daan ni lii ma leen di bëgg a wax bi ma leen koy wax lii ma leen di bëgg a wax bi ma ko maam Cheikh Ibrahima Fall di wax dàll yim sol maa ko jox nga xam ne maam Cheikh bi mu ko joxee dàll ya dafa simmi dàll yam soloon sol dàll yi yees yi ko bàyyi Moussa Diouf jox daan ni ko Moussa Diouf mu ne ko Fall mu ne na ngeen fonk barabu jàkka ji ndax barabu jàkka ji fi laa mujjee gisanteeg seen maam sëñ Bamba ba ma ko fi gisee dama ne ko wànq lu muy doxuk noor sëñ Bamba lu muy wut sama kër jamono ji mu ne ma Ibra Fall ma ne ko Mbàkke mu ne ma damay ñibbi Touba doon la tàggu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko yóbbaale ma mu ne ko fi laa lay bàyyi mu ne ko yóbbaale ma mu ne ko fi laa lay bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall nee na bi mu ñettalee ak kàddoon si ak ñaan seen maam sëñ Bamba daal ni Muhammadu Rasulullahi ñu ni sallallahu alayhi wa sallam mu ni dafa ànd ak Ababacar Sadiq mu taxawle ko aw yoonam ba lu mat a taxawal mu taxawal ko nee na ba muy dem mu ba ko mu taxawal ko ginnaaw ba lu mat a taxawal ginnaaw mu taxawal ko daana ko Ibra Fall yow mi bi ma ñëwee woote sama yoon danga ma ko ànd ak man taxawle ko ba lu mat a taxawal nga taxawal ko du may dem kon dama la fiy ba nga taxawal ma sama ginnaaw ba lu ma mat a taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko daana ko Moussa Diouf mu nu ko Fall mu nu ko lii rek a tax seen maam ba ma fi kat lii rek a tax seen maam ba ma fi kat nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ Tuubaa di wàccub liggéey ñëw na tàggu ko dénk ko yoon ngir mu taxawal ko ginnaawam kon nag Baye Fall bu nekk war naa góorgóorlu si lu mel noonu ndax jàkka joojee nga xamante ni moo di jàkka ji sa Medina jàkka joojee si Medina maam Cheikh Ibrahima Fall toog naag Baye Modou Gueye foofee ak ñeneen i mag waaw foofu sa Jurbel lii Baye Modou Gueye moo ko nettali daani maam Cheikh Ibrahima Fall toog nañ fii mu ni seen maam Ibrahima mii ku fi yàgg la seen maam Ibrahima mii tabax na ca Makka jàkka joo xamante ni at ba at lañ ciy julli tabax fii ci Njaareem jàkka joo xamante ni at ba at lañ ciy julli nee na daal di jël benn loxo bi fëgg ko sa beneen loxo ba daal ni sama loxo bii liggéey na sa Kaaba ak Makka ga loolee nag dëppoog li alxuraan di wax ni wa is yarfau Ibrahima xawaayidu min al bayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim nga xam ne Ibrahima abooru jàllulaay Ibrahima xalulaay mais mu Ibrahima abooru jàllulaay mi nga xamante ne la woon moom la indiwaat di ko yeesal te Ibrahima moomee nga xamante ni moo di xaritub yàlla diineel lislaam yeneen yi li ñuy bari yàlla sunu borom si loxoom la ko teg moom waaw te ak njébbal moo ko njëkk a def moo tax kuy wax ni jébbalu sa moroomu jaam wala sa moroom kuy jébbalu xamoo lu xew ndax maam Ibrahima yàlla moo ko jox ndigal ni ko jébbalul is xaala rabbuhu aslim mu sukk bëti oomam ya daal ni xaala aslamtu li rabbil alamin digal ko ay doomam wa wasa biha Ibrahima bannihi wa yanquba ya banniya inna allahu istafa lakum fala tamutunna illa wa antum muslimuna digal ko ay doomam ak i sëtam nga xamante weesoo Seydina Ibrahima moo jébbal boppam yàlla keneen ku dul moom mbindeef nga jébbal sa bopp waaw kon nag jébbalu gii maam si Ibrahima Fall moo ko yeesal biir kër Sëñ Tuubaa mooy jox ko sa bopp jox ko sa alal jox ko sa lépp mu maral la ak boromam kon nag dañuy wàcc foofu kàddu yi. macha allah barakallah xam naa ni loolu moom doy na sëkk ab yóbbul ci diggante taalibe bi nga xamante ni yaakaar na Seydi Ibrahima Fall Lamp kon li Cheikh Fall Khadim wax dafa am solo lool kon dana fexe bay jëfe ak ndigal ak taalibe bi moom li ko mën a jariñ fii jariñ ko fële mooy jëfe ak ndigal waaye tey gëstu la mag ñi àndoon ak Seydi Ibrahima Fall daanaka nekkoon. ndax xam naa ne foofu sax bëggoon nañ fee laal tuuti ndax yaakaar naa ne tudd nga fi ko mel ni Baye Moussa Diouf waaye gisoon nañ ko mel ni Baye Moussa Ndiaye Koll ay ñu mel ni ñenn ci mag Seydi Ibrahima Fall yi nga xam ni dayo yi ne amoon ci Seydi Ibrahima Fall dafa mel ni toogoon rek dund mbubboo ak Baye Fall wala sori ay yére maanaam màjjal wala xeet yooyu mayu leen ko woon waaye mel na ni cëslaay de dëgg ak taalibe moo jiitu woon ci loolu ci tënk. waaw loolu dama ci sawar a leeral ndax Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci biir kër Sëñ Tuubaa am na ñum àndal ci liggéey ba mu di ay taalibeem taalibe yooyee nag la leen maam Cheikh Ibrahima Fall yaree mooy xitma mooy jëfal sëriñ bi
ndax da ngay dégg way wi ko sëñ Moussa Ka way yéendoo liggéey fanaane root gaayee nelaw ba naan xuréet baliyu ginaar du kurkuréet yaa ko xewal daawoo doxi kon képp ku di ab Baay Faal dégg loolu war nga xam ne Maam Seera Faal lii moo ko may lim am ñooñee nag loolu lañ nekkoon ndigal sëriñ bi ndax Baye Moot Njaay mii wax na ma démb rek démb ma dajeeg moom mu ni ma Baye Moor Njaay dànq nee na lenn la sekkoon ak Cheikh Ibrahima Fall nee na mu woo ko mu ñëw sukk ci kanamam mu digal ko mu dem jëfe ndigal li nee na bu dikkaatee ci kanamam moom danaan ko Fall sotti na kon ñoom ci ndigal rek lañ nekkoon kon nag faaw ñuy xool la mag ña nekkoon ñu nekk ci ndax mag ña ñoo mat a roy mooy ñi àndoon ak sëriñ bi comme ni nga tuddee turi léegi ndax dégg naa ci sëñ Yaaram Mbay mu ni ànd naag sëñ Taala Moodu Mbend ak sëriñ Cheikh Fall Baye góor nee na ñuy tourné ba yegg Touba Fall nee na am waxtu wu jot mu ne sëñ Taala Moodu Mbend nañ dem nuyu sama ndijaay Cheikh Moodu Fatma ndax Cheikh Moodu Fatma moomu ci waa kër sëriñ bi la ndax turandoo Cheikh Ibra Fall la mu nuyonteeg ñoom ñu ne ko ñun de dañoo ñëwoon siyaar si la Fall mu ni leen def ngeen lu baax ndax ñun ñii kat dañoo yor seen alal kon ñii ndaw ñi lañ ñee mag lañ mu ne ko dañoo yor seen alal ku ñu jege nag ñu bàyyee ko yéen ñu jox leen ko bu ñuy dem ñu bàyyee ko yéen waaye ku ñu jegewul nag bu ñuy dem dañ ko yóbbaale waaw dëgg la mu ne ko day def ni mag boo ko gisee mu dof nee na gëstu la tax mu dof nee na bu jaree dof nga dof ni moom bu ko jarul nga daw daan ni ko li taxoon ñu dof seen maam Cheikh Ibrahima Fall nag moo ñu ko wax ñu dégg jëf ko ñu gis ndax man mii kat mës naa koy bës moom Cheikh Modou Fatma waaw nee na mës naa koy bës di ko bës ba mu ne ma kooku kan la ci fere yi man la Cheikh Modou mu ne Cheikh Modou saa moom ma ne ko waaw Fall mu ne Cheikh Modou yaa ngi bës yeelu yàgg jamono yéel yi ngay bës de ku fi yàlla mës a yónni ànd naag yow liggéeyal la ba si sëñ Bamba mii ni ko sëñ Bamba nag dañoo àndaat waaye àndoon nañ waaye waxul ñaata yoon nag waaw ni ko dañoo àndaat waaye àndoon nañ waaye waxul ñaata yoon waaw foofu rek la ko tënk nga xam ne Maam Seera Fall yàgg naa teew di xamal jaam ñi ndax yoonu sëñ Bamba wi lii mu ci exploité sëñ Bamba ko attan fi mu ne nii Maam Seera Fall sëñ Touba rek ko attan ku dul sëñ Touba attanoo Cheikh Ibra ndax da nga koy xool ci ndigal yii rek waaw ndax ndigalu toj gii rek ndigalu toj gi bi nga xamante bi lañ doon toj marché bale sëñ Bass la mu wax ñëpp dégg nañ ko ndax dafa wax ni sëriñ bi kat bi mu xoolee ndigal li xam na ne lii Maam Seera Fall rek la ko mën a sant mu defalee ko ni mu ko bëggee waaw kon li sëñ Touba bëgg Seera Fall rek ko mën bëri nay seex lool kon loolee la ko may léegi mooy jëf jim jëf ndax maa ngi la koy wax ci ibbite bi ndax sëñ Touba moom rek ngay dégg ñu tudd xalifaam Cheikh Ibra Fall la ko may jëf kon jëf jooje nag ku nekk war na ko bàyyi xel tax bàyyi faale xam ni tux bokku ci màjjal bokku ci waaw ndax Maam Seera Fall digalu ko du ndigal maanaam du ndigal loo xam ni saa su nekk da nga see war a nekk rek def ko métier waaw du ndigal loo xamante ni doo am xëy doo def dara waaw ndax Maam Seera Fall kenn duñ la maa dajeeg moom mu yelwaani yor kële di yelwaani Maam Seera Fall laa la wax bëri na luñ ko màndaxel te nekku ca woon bëri na ñu naan Maam Seera Fall jàngul te Jazbul Murid téeréem boobu boo ko yëree xam ne gars yi du seen morom ndax dem na ba am problème mu sax da ngay am problème mu ku la ko jàngal Jazbul Murid ndax baatu arab yi xóot yëm ca bind di si jàngale julleek woor a xeet googu yëpp Maam Seera Fall da koy jàngale ca biir kon kooku ñàkk a xam taxul mu topp sëñ Bamba waaw taxul mu topp sëñ Bamba màjjal bii ma lay wax dafa am benn taalibe Maam Seera Fall bu ñu naan Baay Ibrahima Njaay dafa am bis mu jël ay bagaasam yalwaani ba woomal dikk ci njaareem teg bagaas yi Maam Cheikh volontaire ba mu war a ibbee mu toog fa sóonu xaw a for bët
maam Cheikh ibbi ay gone ñëw yee ko ne ko Ibrahima jugal sëñ bi ubbi na nee na mu jël lim yelwaani bagage yëpp teg ko ci kanamu maam Cheikh Ibrahima Fall jël hadiya ji nuyoo ko maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Ibrahima mu ne ko Fall mu ne lii lépp yaa ko fi indi mu ne ko waaw Fall mu ne ko lii foo ko jëlee mu ne ko Fall lii de dama koo yelwaani woon mu ne ko Ibrahima mu ne ko Fall mu ne ko lii lépp yaay wër naan ana kuy joxe ngir yàlla ñu naan la am yàlla jox la nga naan ana kuy joxe ngir yàlla ñu naan la am yàlla jox la ba mu toll nii mu ne ko xalaas mu ne ko bu bis penc baa ñoroon lay jox naan la am yàlla jox la sa borom bu leen fayee yow ana looy fayeeku maam Cheikh daan na ko liggéeyi leen liggéey wóor kat daan na liggéeyi leen liggéey wóor kat kon maam Cheikh Fall bu fekkoon maanaam dañoo digal màjjal kon da koy valider loolu waaye dana ko liggéeyi leen liggéey wóor kat te maam Cheikh Fall liggéey rek la ñu joxoñ waaw waaw doo ci am dara waaw mais màjjal gi doonu loo xamante ni lu xaraam la wala lu bon mooy indi ma defal la kon Baye Fall dafa war a liggéey ndax maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey la ñu joxoñ ndax boo demee ca Ndar amoon na fa 50 bikit yoo xam ni alal maam Cheikh Ibrahima Fall la woon ku xam maam Cheikh Ibrahima Fall taarixam xam ko ci mbay nga xam ne dundam gépp moom liggéeyal sëriñ bi la dafa yoroon ay tool yor ay bikit xeet googu yëpp di liggéey déedéet dañ daan liggéey kon màjjal gi loolu moo tax mu jar a bàyyi xel si li may wax nii ndax ëllu wakaana gi ma bokk rek di leen nuyu bu baax di ñaan saa borom defal leen tawfeex ba liñ na ma liggéeyal sëriñ bi ñu am ci lu kawe njort jëwriñ sëñ Bamba joxum paak gaa yu baax yi mu ko àndal ndax ñoom it doxin bu wér la ñuy doxee ñoom seen bis bi ñuy taxawal di ko taxawal chaque at bis boobu boo xoolee ni ñoom ñii li ëpp ci bis ba seen poos lay jóge waaw ni mu réyee noonu ñoom ñooñu seen poos lay jóge nga xamante ni enveloppe yi sax li ko sababoon mooy nit ñi ñoo jikko woon nenn noo xamante ni xam na jamono moom nu mu tëddee koo joxul enveloppe mu jàpp ni yëgoo ko ba tax ñuy defar enveloppe di ko joxe nga xam ne bu daaw bañ ko tàmbali sax enveloppe yi daaw ya ba léegi nii mi ngi fi tëdd xaalis bi nga xam ne amuñu si soxla ñoom bu bis bi jubsee dañuy dem caara yi am na ay commerçant ñu ëpp ci mbooloo mi ay commerçant lañ ñu dugg ca marché ba buñ demee ca marché ba ñu di laaj àddee ñu koy joxe ñu defal leen ko ci bis bi mooy li ma wax sànq waaw waaye bu fekkoon ñooñu rek la ñuy séentu ñun bis bi duñ ci am dara kon ñoo koy jagal ñëpp am ci yool kon loolee lu mën a nekk la waaye dafa am ñoo xamante ni métier lañ ko def maanaam amuñu sëriñ gis nañ ni nit ñi bëgg nañ Cheikh Rafal te Cheikh Rafal dañ ko bëggin goo xamante ni boo ko nduroo rek ñu woowee ak Baye Fall waaw waaye nduru ko nag si meloon nag taxut a doon Baye Fall ndax ab Baye Fall day jébbalu di jëfe ndigal di bàyyi tere ndax dem Kolobaan wut fa tenue militaire ak dàlli militaire ñëw sol ko taxut a doon militaire loolu daa war a leer taxut a doon militaire kon nag lu si sol gi si jëf gi la waaw ndax sëñ Moussa Mbar mu baax mi dafa wax ni Baye Fall mooy koo xam ni mooy kiy jëfe li sëñ Touba digle bàyyi la muy tere ndax ki tax ñu naan Baye Fall muy maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la daan jëfe bëgg-bëgg sëriñ bi képp waaw lii di tux nag sëñ Cheikh Mbay yaaram moo ko nettali mu sëñ yaaram Mbay nee na ndijaayam Cheikh Modou Fatma Fall moo ko nettali ndax fekkee na jotaay ba nee na 14 18 ñi nga xamante ni la maam Cheikh Fall yebaloon ñu dem guerre nee na ñooñu biñ dikkee ndax Baye Malick Sarr doomu Baye Moot Sarr mat da siy nettali lu am solo way bu xoromu ndax nee na ñoom Baye moo ko nettali Baye Moot Sarr mat ndax bokkoon na si ñu daan taxanal sëriñ bi nee na biñ leen cerclé ba nga xam ne dañoo waroon a dem nee na ñu ngi way yu daw yaram ndax ña ngay way naan ñoo ngi dem géej ngir Mbàkke Balla xamuñu dem dee fa xamuñu dem dellu si dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla yaay bul jooy bàyyi bul jaaxle dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla takku ñuy téere naanu ñuy saafara dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla nga xam ne pas-pas boobu mag ñi yoroon maanaam gone yi dañoo war a gëstu loolu di doxin woowee waaw seen lépp sëriñ bi la moo tax Cheikh Modou Fatma nee na biñ dellusee sëriñ bi di nuyu Cheikh Ibra Fall dani dem leen si sëñ Bamba mi leen yabaloon ba noppi ñu jóge fa dem ci borom Touba Xaadim Rasuul nee na ne fa di sikkar di yëngu ba sëriñ bi dégg yëngu yi
daan ni fere yi xoolal leen ma ñooñu ñan la. ñu ne ko Mbàkke de ñii waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu demoon ca guerre ba la. nee na sëñ bi daal di génn nee na ba ñoom ñëpp yegg suuf sëriñ bi daal ne dem ngeen ba ñëw ñu ne waaw Mbàkke dem nañ ba ñëw si sa barke. sëñ Tuubaa ni leen ndax xam ngeen li leen seen borom defal si tukki bii ñu ne loolu de waxagoo ñu ko Mbàkke mu ne saa borom defal na leen seen tukki bii li waroon seen digganteeg seen borom mat na lu ngeen fi defati su lu baax rek seen tolluwaay la waaye li waroon seen digganteeg seen borom mat na xanaa ñooñu mbaa yàlla nañ leen xanaa ñooñu yàlla toppatu leen dara waaye lii firndeel ni nag maam Cheikh Ibrahima Fall dafa bëgg lu jub dafa bëgg lu jub ñooñu dañoo dellusi si maam Cheikh Ibrahima Fall biñ dellusee maam Cheikh Ibrahima Fall laaj leen sëñ Fallu Fall nu mu fa dese mun leen maa ko njëkk a yëg sëñ Bamba bi ma ko yëgee ba yëgal ko sëñ Bamba dani ma moo Ibra Fall Fallu Fall nu mu fay dese te yëguma ko daal ne gees wat ma ginnaaw daal di tourné waat daal ne ko Ibra Fall wax nga dëgg bàq bi xamal na ma ni Moodu Fallu des na fa waaye na nga ko jëli mu tëdd fii mu war a tëdd waaw Cheikh Moodu Fallu Fall 1914 la desoon sa guerre ba na nga ko jëli muy taaw Cheikh Ibra maam Cheikh Ibrahima Fall ni leen fii de fekk naa leen ba fa ngeen doon xeexee gaa yu bari yu baax des nañ fa ndax lu ma gis muy leer ma jàpp ni moom la su ma yeggee ba ci moom fekk du moom ba ni ma yeggee ci moom Cheikh Modou Fatma nee na bi jotaay ba tasee ba sëñ bi ni leen mën ngeen a dem dallu ji nee na sëñ Yaaram Mbay moo ni toog leen sëñ Yaaram Mbay daan ni maam Cheikh daam lu ma la bëgg a laaj lii ma la bëgg a laaj nag bu nekkoon ci téere du ma la ko laaj waaye Fall yow yaa xam li nekk ci téere yi ak li nekkul ci téere yi moo tax ma di la ko laaj mu ne ko Yaaram loo bëgg a laaj mu ne ko mbirum tux laa bëgg a laaj ndax biñ demee ci guerre bi bari na si ñoo xamante ni doon nañ ko jëfandikoo waaw te man Yaaram bëggumaa jëfandikoo loo xamante ni xaw ma àtte wi moo tax Fall ma ne naa la ko laaj maam Cheikh Ibrahima Fall daan ni ko Yaaram laaj nga lu mat a laaj daan ni ko tux nag doom ñàkk teggin yoonu sëñ Bàmba la loolu waxi Seera Fall la de nee na tux kat doom ñàkk teggin yoonu sëñ Bàmba la ñàkk teggin yoonu sëñ Bàmba la kon kuy tux na ko ba mu ne ko ñàkk teggin yoonu sëñ Bàmba la sëñ Ibrahima Diop dal jàmm teg ca ni benn bàyyi nettilu ko nee na moo ko fekkee nee na maam Cheikh nii képp koo xamante ni yor na tuxukaay maanaam ab këll wala dara maanaam ñu dajal lépp nee na indi ko nee na bi ñu ko dajalee ba matub këll ñu ñëw tegal ko maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ni lii lépp yéen a ko def ñu ne ko waaw Fall mu ni baleen ko day wàññi kat waaye du yokk daan ni baleen ko day wàññi kat waaye du yokk moom tux gi kuy root nag feesalagoo di tànk du tuur kañ ngay feesal waaw kon Baye Fall lu baax rek ko jig maam Seera Fall digal nañu jàng alxuraan jàng xasida ak baat bii mu ñuy indil muy baatub laa ilaha illallah nga xam ne baat boo xamante ni lépp loo xamante ni ak pay la baat boobu moo ci ëpp pay moom baatub laa ilaha illallah waaw tubaarkàlla baatub laa ilaha illallah waaw noonu la demee kon nag maam Cheikh Ibrahima Fall lim ñuy indil dañuy defar muy baatub laa ilaha illallah ndax xol mooy baax xol mooy bon te sëñ bi dañuy wax ni zikrul ilahi lil xuloo bi xóotoo isin tafa fa annaha kamatoo nee na turu yàlla ki koy tudd xolam bi day dund ki ko dul tudd xolam daa faatu kon Baye Fall saa su nekk xolam day dund ndax turu yàlla wi muy tudd a tax kon nag loolu mat a bàyyi xel la ndax ndakaaru fii ñu nekk rek damay ñëw ci sàngara gi daaneel jox la dafa am benn daayira bu nekkoon ndakaaru xamuñu maam Cheikh Ibrahima Fall su lu mu nekkoon sopp ko rek ak niñ gisee Baye Fall gi ndax ndakaaru fii gis nga daa gaa yi jàpp nañ ni affaire bi isil la daanaka cosaan nga dañ koy ba modd gi rek lañ ko teg waaye bi nga xamante ni ñooñu ab daayira la ñuy siyaara ji maam Cheikh Ibrahima Fall njaarim wut hadiya wut ñetti bitéel li kalees mooy ñetti bitéeli sàngara pour mu leer ñetti bitéeli sàngara nee na yot ko maam Cheikh Ibrahima Fall ba ñëwee teg ñetti bitéeli jox ko hadiya ji
maam Cheikh Ibrahima Fall daal ni leen ba jàmm daal ngeen ñu ni ko jàmm rek Fall ne naka mbokki sow ba jàmm daal ñu ni ko jàmm rek Fall mu ni sëñ Moussa Ñang koll ni ko Moussa Ñang mu ni ko Fall mu ni ko ñetti biteel yii nekk sama kanam di ma tuumaal jëlee leen fi Baye Moussa Ñang jël ñetti biteel yi daal di uuf xam nga bu ko uufee yéen mën nañu daf koo dénk buñ demee da koy jëfandikoo waaye dafa bëgg lu leer dafa bëgg lu leer nis tuuti mu ne ko Baye Moussa Ñang kollu mu ne ko Fall mu ne ko ñetti biteel yii di yàq sama der bi demal nga yàq leen Baye Moussa Ñang kollu dem toj leen daal di ñëw ni ko Fall defe naa ko na mu ko waxee mun leen baaxul kat te maam Cheikh neen loolu da yàq der bi def na ni mànde xel nañ Baye Fall tuux naan sàngaraak def na naka sudu noonu di ñaaw làmmeñ di saaga da nga koy gis ci réseaux sociaux yi nit ni Baye Fall la di tontante ñi nga xamante ni amuñu kilifa tax ñu lay yóbbu sa domaine bañ ne te ñooñu wax ju bon rek la ñuy wax muy ay saaga yow boo leen fekk see si loolu amatul njariñ kon yoonu Baye Fall gi yoonu sell la. waaw kon xanaa kon foofu rek leen daal di tënkee xanaa jox nga tàggatoo rek incha allahu taala ba beneen jotaay. xam naa li may tàggatooyee ak soññe rek lay doon te ndaw yi nga xamante ni ñu ngi dund Baye Fall gi nañ góorgóorlu bu baax te xam ni yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yoonu sell la yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yoonu jëf la kon nag nañ xool la Cheikh Ibrahima Fall nekkoon ñu jéem saa nekk te xam ne loolu moo ñuy dimbali te bañ a jël la mag ñi daan dundee def ko ngànnaay ba tax lu la neex def ndax damay dégg ñuy wax ni yoonu Baye Fall yoonu mbaay yàlla la te yoon wi dafa am yoon woo xamante si ngay dox li sëñ Mbay Jaxate wax nag si lay daanale bàyyil jaloorey gaa yu baax yi ngay doyloo te wut sas jaloore su bopp moo gën a wóor daan jaloore joo deful moom ñam woo musul la fa yam te xet ga giddi la ngay doyloo ko mel ni ku suur mu ni rey sas ginaaru su bopp soo mus moo gën a wóor nag yoo musul te naan ñoo ko duufa ko suur kon nag nañ xefe wut suñu jaloore su bopp xefe ba taxawal dara ci yoon wi xefe ba marqué point ci yoon wi nga xam ne boo fi jógee it kenn du la fàtte kon nag ñu ngi wàcce foofu kàddu yi bu baax a baax di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Sëriñ Amdi Fall saa borom guddal seeni fan ba liñ nam ma liggéeyal sëriñ bi yëpp ñu am ci lu kawe njort noonu it la ñuy siyaare suñu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Cheikh Khadim Fall waaw mu ngi waajal première mai bi nag première mai bi loolu maa ngi koy soññ mboole mbokki Baye Fall yi première mai bi sëñ Cheikh Khadim Fall mu ngi koy waaj te di ko waajee anam gu am solo nag kon nag ñu ngi koy fàttali ñëpp te xam ne bisub maam Cheikh Ibrahima Fall la bisub jàng alxuraan xasida tudd tur yàlla ak waxtaanee ko baax gi kon nag ñu ngi siyaare ñëpp rek di ñaanal waa télé bii tamit waa PDS nga xamante saa borom it guddal seeni fan ba lépp luñ bëgg ci lii rek saa borom defal leen ci lu kawe njort kon riddan wa rahmatan min allahi badi xayri min ad-dunya wa ma fi ajimi naa ni sant naan bu baax a baax li olof naan li du ci nag wi xajul ci cin li waaye xam naa dañuy am yeneen jotaay yu gën a yaatu Cheikh Fall Khadim ndax liñ ci indi yaatu na yaatu goo xamante ni waaye képp ku ko teewlu rek dañ ci jàng yu am solo te xam ne daal yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yoon wu sell la yoon wu set la képp ku ci bëgg jariñu rek kon faaw nga sell faaw nga set ay leeral ñëw na ci yu yaatu yoo xamante ni buñ ko xoolee dinañ ci mën a jël daal yu yaatu kon xam naa ne si jëriñ ñi ngi santaat bu baax ci yaatal gi waaye ñi ngi santaat bu baax ci kaddu yi ndax lu ci ne rek da nga koy indi dalil te loolu rek moo ci am solo amaana da nga bari nañ ñoo xamante dañuy wax ci Cheikh Ibrahima Fall waaye duñu am dalil yu ñu ko teg dañuy dégg rek waaye gis nañ ni macha allah at yi bariwul waaye gëstu gi xóot na xóot goo xamante ni ñu ngi la ci ñaanal suñu borom doole la ci tawfeex doole la ci taysir ba fépp foofu bëgg a àgg nga àgg ko barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall ba mu dina kon loolu leen indiloon ci seen émission bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ak sëñ Cheikh Fall Khadim kon seen émission mi ngi noonu VDF ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax incha allah kon nañ leen topp su yeneen programme incha allah ba yeneen i jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala وبركاته يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن